képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. lu nekk sama xol loolu mooy bëgg njugal sëriñ Massamba taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam am na yéene jox ko njugal te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njugal lu nekk sama xol loolu mooy bëgg njugal sëriñ Massamba taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam am na yéene jox ko njugal te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njugal. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.